jërë ngeen jëf mbokku internet ak téléspectateur yu Jama TV yu soxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxir lu waxtu bu ne ni ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bi ñuy amal àllarba bu jot ci waxtu bi la ñu gën ko xam ci émission sous son slogan les échos du moment. ñu war a waxtaanee ci lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale maanaam ci suñu réew waaye tamit jéggaani ba bitim réew daal di waxtaanee lu jëm ci wàllum actualité internationale tey nag ñu am mbégte bu amut àpp war fi dalal koo xamante ne maanaam c'est un doctorant en droit nekk bokk si dans la coalition des leaders nekk ci coalition Diomaye président waaye aussi doon koo xamante ne nit ñi ràññi nañ ko ci politique ci gox gum nekk bu leen fàttali ne administrateur la aussi fële ca IVS du Sénégal nee nañ tungu na du teew ñuy nataal dinañ ko dugal après mais laata loolu dinañ ko pelloox maax ki nga xamante ne maanaam sama jigéen la di sama doyen mu doon Fat Sène moom la ñuy bokkal plateau bi laataa ñooy jox monsieur maître Babou Diouf ci émission bi mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi dañuy bayu ak Fat Sène mu nuyoo Fat Sène naan lan ngay nuyoo mbokku téléspectateurs yu Jama TV yu lay seetaan borom njëbel. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. di leen di ndokkal. dina kii la bienvenue di ko souhaiter le bienvenu. moom mi ñuy bokkal plateau bi. nar a partager ak ñun tey plateau bi. ñu ngi lay dalal ak jàmm. dam lay njëkk a laaj climat bi noo ko dundee. climat bi dafa tàng dafa sedd ou bien. dafa tàng. moo dafa tàng jër. mbaa yeggul ci jër. tàng mu def léegi en tant que jigéen climat bi bu tàngee. ak góor lan gànnuwaay bi lan la mën a doon da ngay dem place ou bien et consort quoi. dem place kay instant yi kay. place rek. yow yaa ngi fréquenter les places quoi. non. doo dem place. doo tax. du sama jëmukaay. place yi du sa jëmukaay. non. ok dinañ si xam dara xam naa ne incha allah dañuy continuer tout à l'heure war a wax ci li nga xamante ne nag moom moo ñu fi indi mais laata loolu dinañ leen wax ne. émission bi c'est à vice versa quoi mun ngeen woote ci numéro boobu di 78 116 82 38 je sais que toute la commune de Diaoulé notamment ñi nga xamante ne maanaam ñoo nekk partout au Sénégal dans les milieux les plus reculés ñu ngi ñuy seetaan ba tax na xam naa ne rek dañuy bàyyi ak kàddu gi ki nga xamante ne moom mooy maître Babou Diouf mu ñëw maanaam nuyu mbokku téléspectateurs yi koy seetaan monsieur Babou Diouf ana lañu nga ñu nuyoo mbokku téléspectateurs yu Jama TV. asalaamaaleykum chers journalistes. mon frère Cheikh Ti ñu ngi lay ziar bu baax. di ziar aussi madame Sène nekk journaliste yi nekk en face de moi. et di leen wax ne am nañ mbégte bu kawe. ñëw di nuyu di répondre à votre invitation. pour ñu mun a waxtaan. si les échos du moment comme ni rubrique bi tuddee. mais aussi waxtaanee li soxal Sénégal ak aussi li lëmb réew mi. et di nuyu par la même occasion aussi nos téléspectateurs et aussi suñu militants yi ak suñu collaborateurs yi nga xamante ne tey. ils sont tous coachés au niveau du site. pour suivre le débat avec beaucoup d'intérêt. duma la bàyyi climat bi est-ce que ça vous semble un peu bon tàng na sedd na et noo ko percevoir. oui moi je suis quelqu'un boo xamante je m'adapte à tout moment quoi. man lu ñëw rek dama siy gaaw adapté wu. moom moo tax climat bi ça me dérange pas quoi je dis que. c'est un peu bon quoi. ok mu daal di am solo mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu ko waxee moom mooy Babou Diouf nekk coordonnateur du mouvement bi nga xamante ne mooy MCDD mu doon mouvement bu am carrière mouvement de haute carrière la fële dans la commune de Diaoulé. monsieur Diouf dañuy dugg léegi nii ci waxtaan bi parce que waxtu bi daf ñu xaw a dab tey première baril pétrole bu Sénégal daal dinay génn ci baril boobu ñu wax ne c'est une fête historique pour l'histoire du Sénégal bi nga xamante ne c'est sa première fois lu ñu doon waxtaanee ay 20 ans dikk opportunité boobu la jeunesse opportunité boobu le gouvernement et l'État du Sénégal lañ ko war a mën a saisir exactement. mais am mbégte bi kaw wax teg di rafetlu question bi mais aussi. di am mbégte bi kaw si premier baril de pétrole bi nga xamante ne on l'a exploité hier mu nekk une journée historique. qui sera gravée dans l'histoire du Sénégal. mais c'est une histoire aussi qui sera écrite en lettres d'or mu nekk loo xamante ne nag lu ñuy rafetlu la. beneen mbégte bi ñu si am mooy. yàlla def na mu ñëw.
taseeg avec un nouveau régime. Un nouveau régime de jeunes très responsables. Des cadres ñoo xamante ne ils ont été formés dans la haute administration sénégalaise. Et loolu nag li tax ma am si mbégte mooy ñoom peut-être ils vont créer un cadre benn périmètre boo xamante ne dana permettre tey toutes les actions qui se feront au niveau de l'exploitation seront faites dans les règles de l'art avec toute la rigueur qui s'y est et aussi taxawaay bu am solo ak bu mët bi nga xamante war nañ ko am inch'Allah jàpp nañ ne et ça c'est une exploitation qui vient à point nommé avec cette belle équipe qui est le duo Diomaye président et le premier ministre jàpp nañ ne ñëw nañ à point nommé te ñoom dinañ ko mën a saytu bu am solo. ok léegi lan moo war a mën a doon li nga xam ne mooy taxawaayu ndaw ñi parce que tey bu ñu nee pétrole ça peut naître d'une fainéance maanaam dëkk bi tëgg na rek wala maanaam tey tuuti lépp àll bi naat na dootuñu liggéey ñu foog ne peut-être comme dëkk bi am na pétrole ndaw ñi ban perception la ñu war a mën a am ci mbir mi. non attention si ce point je pense que on doit faire très attention. am pétrole taxul nga lii nga naat comme niñ ko ñëpp di foogee. en mémoire nous le Nigeria c'est le premier pétrole africain c'est le premier pays africain bu am pétrole. mais taxul nga gis fay ni développement yi kon li mu demandé. ça demande à ce qu'il y ait une prise de conscience bi ñu war a def mooy ñu jàpp ne lii nii c'est une manne bu fi ñëw boo xamante ne c'est un don de Dieu bu fi ñëw mais nag nekkul ne moom kese moom moo war a mun a nekk benn source de revenu déedéet fekkoon na fi source de revenu les sources de revenu bu fekkoon sur place ñooñu dañ leen war a renforcer de un bii nag muy pétrole bi ñëw aussi ñu gën koo ñoŋal bi mooy ñu xool nan lañ ko utiliser ak ñi koy utiliser ñan la est-ce que du am ay détournement du am yenn exploitation malsaine yoo xamante ne ni ñu ko gisee ci yeneen secteur minier yi donc la jeunesse ne doit pas dormir sous ses lauriers. Avoir du pétrole ne veut pas dire que maintenant tout est rose quoi. Tout est rose, je dois être à côté. Non, je pense que ce qu'il doit faire, dem jàngiwaat dafa avoir une très bonne formation et surtout les métiers du pétrole. jàng ko nga xamante fii ak 5 ans fii ak 10 ans maintenant les étrangers qui sont là. Maintenant c'est le Sénégal qui va gérer avec son expertise, avec sa jeunesse, avec ses moyens, avec sa technologie ñoom ñooy xel Niger maintenant seen pétrole sans l'intervention de qui que ce soit. ok léegi à quel point le régime bi mën a réussir parce que newul ne ñoom ñoo door pétrole bi. maanaam mën nañu wax ne dañoo togg ba mu kii yekkal leen ñoom ñu ñëw rek continuer ko. notamment dit que dinañ ko politiquer ñoom. parce que régime bu fi ñëw lu mu fi fekk day naan maa fi def te ñëpp xam nañ ne Macky Sall daf siy doxoon ay jéego yu am solo. est-ce que maanaam bu Macky soutiré ses mains sur le pétrole et le gaz, est-ce que le régime actuel bi de par leur compétence ils pourront s'assurer aussi? Non, Macky moom génn na si loxoom Macky moom dès les femmes ñu voté ñu gagné ko bu dem il n'est plus lié à l'exploitation du pétrole déedéet. Certes il y a des contrats yoo xam ne mais mënu si ani des doses de pensée exemple. Non am nay contrats yi fi nekk yëpp moom moo ko signé. yeneen yi Ablaye Wade moo ko signé woon yeneen yi moom moo ko signé. Les licences d'exploitation yu bëri. signé na ko am na yoo xamante ne aussi Ablaye Wade signé na ko. mais en vertu du principe de la continuité du service public aussi de la continuité de l'État. tey mënatuñu wax waxatuñu waxum Ablaye Wade ni waxi Macky tey. La responsabilité maintenant pèse sur les épaules du président Bassirou Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko. Et ce qu'on attend d'eux. On se souvient, il y a de cela quelques années, si problème pétrole Timbi, yoo xamante ne c'est des contrats miniers pétroliers yu ñuy signé. te ñu gis ci des nébuleuses. gis ci ay contrariétés gis ci ay actions illicites. tey on attend de ce régime là. ñu éclaircir ñu ci loolu noonu. avant ñuy commencer sax. même éclaircir ci lan exactement. si les contrats pétroliers qui sont là. régime actuel le contrat qui sont là. ñu xool ko est-ce que c'est des contrats dûment signés. où les intérêts du Sénégal ont été respectés à la lettre. Ça, nous avons intérêt. Et le régime actuel, foofu lañ leen di xaar. ok et jàpp nañ aussi. ñoom
la dernière fois j'ai aimé même la sortie de Birame Souleye dem ne leen les responsables qui sont là qui gèrent les mines et autres ku fi mun di ñëw na ngeen ko jox les bonnes informations yi ñu jox leen il faut ngeen joxe ko parce que et certainement il y avait des réticences par rapport au fonctionnement de certaines directions mais aussi de certains secteurs donc le premier acte à faire c'est revisiter les contrats voir les contrats qui sont nickel et les contrats qui ne sont pas nickel pour maintenant prendre la bonne mesure et les bonnes décisions par rapport à la situation. Ok, balaa may jox Fatou mu ñëw ci yenn question léegi yow li ma bëgg a xam vous ne pensez-il pas que ça peut se reproduire exemple des dangers yaa ngi wax révision des contrats te loolu ñi nga xam ne notamment Birame Ndiaye c'est un expert en pétrole léegi am na ay pensées yi mu joxe que ne nañ def attention comme yow ni nga ko waxee xaw ma ndax yow seen ñaari attention yi xaw ma benn la je sais pas ci ban côté ngay wax ne ndaw ñi nañ def attention mais man fi ma bëgg a ñu teg loxo mooy que ne da nga ne révision des contrats est-ce que contrat pétrole team yi ñu am pétrolier yi ñu am autant pour moi est-ce que du danger ngay wax ne dañ ko war a revisiter li nga xam ne peut-être ça date de Senghor à Macky Sall régime actuel bu ñëwee bëgg a dëgëral contrat yi tubaab bi bu si gisatul boppam est-ce que loolu du doon tuuri doona maanaam ci li nga xam ne da nga koy am mu mel ni loo xamante ne day mujj lamb ci say loxo aussi. non pétrole bu lamb amul fenn. ankañ je m'explique xam nga lu tax ma ne la pétrole bu lamb. tey dañ ne ñu ngi ñëw ci ay énergie fossile du dëgg. ñu ngi ñëw ci énergie éolienne maanaam ngelaw boo xamante ne moom la ñuy reproduire mu doon courant. léegi bu ñu demee à un certain moment donné ñu ne léegi le pétrole ça ne sert rien aux yeux du monde entier loolu fan lañ jëm ak pétrole bi. oui merci ci question boobu. mais li ma la mën a wax benn la gis nga le pétrole. mosoo gis fu dëkk bu yor pétrole ñu ne pétrole dafa lamb te ñun pétrole bi ñu am c'est du pétrole boo xamante ne de qualité boo xamante ne on s'accorde pour affirmer si qualité yi gën a baax la ñu am. maintenant nag revenant sur les contrats. vous considérez que. un état qui est responsable sérieux dana ñëw ñu déggoon fi ay supputation déggoon fi ay problèmes où un ministre même de la République avait démissionné au motif que. Il y a un contrat qui a été signé, mais ce contrat-là n'honore pas les intérêts du Sénégal. Il honore les intérêts de la France. Mu démissionné. Maintenant, un nouveau régime qui vient. Mais mos nga gis tubaab boo xam ne day def contrat gagnant-gagnant gis nga ko. Non, mais. comme ni ko régime bii bëggee. mais bañ a am. fan ban pays mais allez-y. ban pays allez-y dans le Golfe. ban Golfe fan ci Golfe daa yaatu. en Arabie Saoudite. nga defe ne contrat yi ñu fay def. mais foofu la pétrole sosoo. waaw mais attends mais pétrole boobu noonu. te gisoon nañu ni ñu koy jëfandikoo. pétrole boobu kenn exploité leen. gagnant la ñuy def yu ñu génn ku sekk li nga war am nga am ko. non je m'adresse aux pays africains comme pays boo xam ne même les pays africains tey yi nga xamante ne c'est des pays pétroliers. ku si am sa fulla ak sa fayda. sa pétrole dañ ko exploité. mais le pourquoi ngeen yaakaar ne yow sa pétrole. da nga ko war a bàyyi à la merci des blancs ñu ñëw signer lu leen neex def. non mon cher du demee noonu. actuellement avec cette nouveau paradigme. qui s'opère. la population a le droit de regard sur tout. et il exige que le respect des clauses des contrats soit fait sur le respect mutuel. et non. ñëw naan non ñii nii ay français lañ ñoom ñoo war a ñu imposer ñu loolu amul fenn. waaw léegi ça n'existe nulle part. léegi xam nga dañ la ne maanaam pétrole bi bu fekkee jaar na yoon fu mu war a jaar yoon nga bañ a dëgëral nga jox maanaam la part entière de tout un chacun dañ la ne boo fa yeggee di nga am 1500 milliards d'ici 30 ans. d'ici 50 ans ou 30 ans. léegi est-ce que jàpp nga ne. li nga xamante ne moom mooy les propos parce que du lu may sos maanaam régime bi ñoom ñoo ñëw wax ne dañuy retoucher les contrats dama ne yow est-ce que yow jàpp nga ne tubaab dina dox ci gagnant-gagnant loolu laa la wax. waaw mais lu tax tubaab du dox ci gagnant tubaab mooy kan mon cher. c'est que c'est ça le problème jàpp leen ni tubaab fu mu nekk nii. loolu boobu jàmm boobu moo dog le premier ministre et son président. bi ñu faloo ba léegi ban pays ba nga gis mu pays français bu mu dem. kan ankañ. bëri na. bëri na boo ko je peux te citer. non. je peux te citer. allez-y donne-moi. tey xam nga sénégalais. non dama la bëgg wax sénégalais. li koy na visite boo xamante ne. non dem na ci ñeenti réew français bokk. allez-y déglu ma rek. xam nga samay philosophie laa wax dama la ne.
sénégalais ñun suñu problème xam nga lan la dañuy gis le président yaa ngi may dégg Fatou Sène dañuy gis le président génn dem fële nga xamante ne mooy Mali ñu ne génnul Sénégal léegi sous quelle bannière la Mali ne Mali état dañ ko coloniser bu demee Gambie dañ ko coloniser te pays yi leen coloniser dañuy participer d'une manière financière économique sociétale ci dëkk yooyu non da ngay wax maanaam c'est indirect maanaam ay non ce n'est pas indirect le Sénégal le président ne peut pas aller au Mali nga ne ma France la dem déedéet il va au Mali il parle des questions maliennes et des questions africaines mais du dem Mali di wax affaire France bu demee Gambie bu demee Gambie il parle des questions gambiennes et sénégalaises africaines mais du fa dem di wax yeneen question non mon cher gis nga loolu dama la bëgg wax ne xoolal buumu mbaam jaam bi dafa commencé dog c'est ça la réalité juumu jaam bi commencé naa dog fu mu nekk nii le régime sortant premier mandat bu mu gagné tout juste lu mu njëkk a def dem France dem uti xaalis dem les Français Hollande jox ko des centaines de milliards mu ñëw dépensé ko en contre Macky Sall bu mu gagné le pouvoir waaw parce que Macky dafa pare woon pour defar des infrastructures nan la mujj non infrastructures si attendez mon cher endettement day am fu mu jaar mais bu mu demee ñu jox ko en contrepartie lan la jox les Français dem na jox leen la terre loo xamante ne waroon nañ ko defee 600 milliards yi dafa ko 1000 et quelques milliards nga jàpp ne dañ ñu si nax mais du question nax loolu mooy dëgg du question nax dañ ñoo exploité terre parce que dañoo terre mais dañ ñoo exploité lu waroon jar amul te suñu terre bi nu mu seere amul benn terre waaw léegi mos nga gis mais loolu moo waral tey instant bii nii tey le président qui est là le nouveau président élu il ne fera jamais cette bêtise là xalaatul dem foofu saa yi fa demee effectivement il ira en France dina dem France dina dem ci yeneen dëkk yi mais saa yi fa demee amul benn contrat ou bien benn négociation bu muy def boo xamante ne au détriment des Sénégalais. ok point boobu dese naa fa benn question mais du ma la bàyyi damay dem Fatou Sène tey bu amee question boo xamante ne parce que yow yaa ngi nekkoon ci côté digital bi question boo xamante ne ñenn ci téléspectateurs yi lancé nañ ko ban question lay doon voilà monsieur Babou. merci. kii mu ngi xam ne Pape Niang président des étudiants ressortissants de la commune de Diaoulé mooy poser question di laajte est-ce que mës ngaa def benn acte boo xam ne c'est social wala si étudiants yi don de sang wala genre benn acte bu social daal envers les étudiants. ok de la commune de Diaoulé way Paco maa ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam. et mu nekk aussi un jeune très dynamique boo xamante ne aussi gis nañ taxawaayam. Pape Niang de Kër Géej. Pape Niang de Kër Géej. waaye je veux lui dire que amical boobu mu hérité. ñoom bi may nekk administrateur ENO de Pikine ENO de Guédiawaye. de Kër Massar au moins bi may nekk administrateur ENO Guédiawaye ñoom il y avait une délégation en 2019 ñëw nañ fa. ne dañoo amoon benn activité bu ñu amoon au niveau de la commune tuddee woon ko benn responsable ñu dem ba au dernier moment responsable après désisté ils ont venu ils m'ont dit que ñun on souhaiterait nga jàppale ñu si keroog je les ai offert benn enveloppe bu consistante bu leen permettre bu ñaata bu leen permettre est-ce que jar non man maa ko bëgg a xam du pour ñoom est-ce que jar na ma leen koy wax en tout cas je leur ai donné en 75 000 macha allah 75 000 ñu dem pour jënd ay cadeau jox ko boy benn fausse 2019 fekkagul ngay candidaté et consort non boobu nekkaguma candidat ay 2022 la woon loolu jàppale naa leen ko beneen bi aussi et la commune de Diaoulé jeunes yi li si gën a bëri ay activités la ñuy def ay activités sportives yooyu noonu. yooyu aussi je pense que je fais partie des responsables yoo xamante ne tey. ñu ngi siy investir à fond et chaque année bi passé rek yow ñëwoon nga keroog si lii bi. si tournoi bi final tournoi bi yaa ko couvrir woon. yaa ko waa Walf ak Sen TV mais benn couple la boo xamante ne tegalal nañ leen 500 000. mais pareil te frais d'organisation yëpp ne. mais foofu volet sportif la. presque on a dépensé plus de. mooy activité jeunesse bi. c'est la jeunesse. ok il paraît que Pape ci côté mandat lay wax ci mandat bi parce que moom.
à l'instant ñu def ko président ça ne date pas de d'un an à l'instant quoi maanaam ci côté am est-ce que comme daaw ak ren bu dee def nga ko ak bu dee defoo ko lan nga niser pour jàppale ko étudiant parce que tartar yi day métti université. waaw tartar day métti ñun on a des étudiants yoo xamante ne même individuellement nii on dañ leen jàppale. jëlal leen ay locaux fu ñu lii. c'est ça mais. c'est dans ce cadre-là man je globalise quoi. je globalise ce qui veut dire que. ñoo ngi jàppale jeunesse bi. bu baax a baax. jeunesse bi ñoo ngi leen di jàppale à travers d'autres activités. ok soit au niveau de Diaoulé au niveau des villages ñoo ngi jàppale jeunesse bu baax loolu notre influence au niveau de la commune loolu moo ñu ko may. ok mu daal di am solo mbokk yi mun ngeen intervenir ci émission bi à travers 78 116 82 38 78 116 82 38 deuxième question bi ñu dem. deuxième question bi Amadou Bari. daa mel ni ndekki woo de doo ndekki sa voix bi. Amadou Bari. Amadou Baro Diouf. Amadou Baro Diouf. candidat. waaw Thiary Ndiargui élection 2022. ok et c'est un candidat sortant. boo xam ne bokkoon na ci. élection municipale yu 2022 mais yàlla def ne nag dañ ko fa duma woon quoi. mooy mbaamaan la dëkk moom mooy poser question. waaw mooy poser question bi di laajte les Sénégalais. ñoom sentiruñu nouveau régime bi. réalisation nouveau régime bi moom lañ sentiragul. waaw sentiraguñ ko. ok non c'est mais c'est trop dire boo nee Sénégalais yi sentiraguñ mais man sentir naa ko. sentir naa ko ak ñi nga xamante ne les 54% ñu voté pour le président Macky Sall ils l'ont senti le premier sentiment ba nga am tey mooy lan. nga yeewu ok nga baal ma ñu jël kooku nga xam ne mooy woote ci à travers réseau bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam. waaw noo tudd foo dëkk ak fooy wootee. allo oui. Cheikh Ahmed Tidiane. ñu ngi lay ziar bu baax. Cheikh Tidiane sa dëkk Kër Géej. waaw macha allah Cheikh Tidiane. oui ñu ngi ziar bu baax de. yow sama tur ndongo maa ngi lay ziare. di rafetlu émission bi. macha allah sa taxawaay leer na. rafet na. waaw ñu jël tout témoin ci monsieur Babou Diouf. di ko ñaanal bu baax a baax. vraiment nit ko xamante ne moom c'est une personne responsable. macha allah. waaw boo xamante ne saa yi mun nañu wax ne ñu ngi koy door a am dans la commune de Diaoulé. nit ko am respect ci nit bëgg nit. te mun nañu wax ne à tout moment ci activité Diaoulé lay dox. jàppale zone Diaoulé bi yëpp. moo tax instant yi mun naa wax ne commune Diaoulé yëpp li ñu koy ñaanal mooy ne. waxuma mu nekk au tête de la commune waaye mu raw foofu. amiin. waaw vraiment Babou Diouf moom. mu ngi taxaw zone Diaoulé mu ngi def liggéey bu baax mu ngi jàppale ndaw yi secteur bu ne lay jàppale. merci mon frère. xeebul kenn boo nekkee ndaw sax ci lay gën a jàpp. ndax vraiment nit ku baax la nit ku teel la nit ku am respect ci nit la surtout ça le respect. macha allah. vraiment nit ku baax la. waaw yow tamit ñu ngi ñaanal bu baax rajo bi yàlla gën koo yokk. ñoo lay remercier Turando. waaw ñu gis nañ sa taxawaay bu baax a baax. macha allah macha allah. yal na yokk xiwal. amiin amiin amiin. waaw yaa Babou Diouf yëpp yàlla bàyyi leen fi may leen ay fan ay gudd wér. merci frère. macha allah rafet na émission bi neex na trop trop. jaajëf kontaan naa bu baax merci. ayca Babou Diouf ma ngi lay nuyoo passage. ok merci ayca kontaan nañ. ok merci. Cheikh Tidiane kontaan nañ di la béggee bu baax a baax ak képp ko war a dugg ak ki dugg ba pare. acca question ba maanaam nit ñi gisaguñu seen bopp ci régime actuel bi. de passage di jaajëfal bu baax le frère. Cheikh Tidiane nit ku baax la quoi moom it. dama bëgg te yàlla tax. waaw chaque jour yow lay stati. damay toog sax ay nit. ñoo xam ne dañuy ñëw na ma kii nii moom wax dëgg say. dëgg la dëgg la loolu aussi. cofeel la ma nit c'est réciproque quoi. ku la bëgg la. waaye ma wax la ne. loolu ñuy wax. ce qui le diront mooy ñi nga xamante ne tey peut-être ils ont perdu le pouvoir si suba sànq maa ngi koy wax ak paa yi. benn paa. muy jaay ay xaram quoi mu ne ma man de. aw ma dara lu may reproché. parce que su ma yeewoo rek xam ne si jàmm lañ nekk fii ba ngoon rek loolu neex na ma. mu ne ma loolu jàmm boobu ñu am rek. jàmm boobu nag. moo ñu permettre ñuy xëy di liggéey. di wàcc weer bu dee ñu fay ñu. yow weer bu dee dañ lay fay weer bu dee ñu fay ma. commerçant ñoo ngi dem di jaay ñu jënd ñi ne. les fan la
Sénégal fan lañ ko war a sentir rek man heure bii daaw dem naa marché Ndiabel dem di uti jiw. xam nga jiw bi ñaata laa ko jëndee. 1400 laa jëndee woon le kilo d'arachide à cette époque de l'année passée. le lundi passé bi ñu dellu si barki démb. jënd naa ko Ndiabel à 700 francs. une différence de 700. kilo dugub heure bii daaw 500 la doon jar fu mu nekk nii 225 lay jar. saaku ngooñ moo ngi jar 3500. léegi loolu ban jàngat nga bëgg dañ ci def si. mais pour vous dire que. non parce que dama gis démb da nga ko argumenté à travers un plateau. waaw maanaam ngay wax réduction te nguur gi xam nañ ne. ñoo gën a xam ne mbir mi wàññeekoogul. non mais attends loolu li ma la xam ne du réduction. attends je vous dis. non xam nga jaaykat bi nga ñëw waa déglu ma ñëw jaaykat bi nga xam ne da nga ñëw fekk. peut-être amul lu mu yóbbu kër ga mu xam ne bu jaayul fande. wala bu jaayul lu taal dara mu ne bàyyi ma wàññi la ko nga ne maanaam njaay mi Sénégal wàññeeku na. loolu aussi déedéet non yow c'est pas ainsi. c'est pas ainsi. au niveau national même boo demee jaxaw boo demee benn 700 lay jàpp kon nekkul ne bu ñu ko jëndul ñoo ngi koy jënd dañ ko soxla nañ ko heure bi daa soxla nañ ko ñoo ngi koy jënd ni ñu ko war a jëndee. xar yi ma lay wax nii xaru tabaski fu mu nekk nii. xar boo doon jënd tey 150 000. tey boo demee 125 000 nga am ko. non mais grand. non ok continue ok je vous dis parce que man dama yëngatu si genre yooyu yëpp. mais li ma lay wax nii. xar yi nga doon jënd daaw. 150 000. tey boo demee 125 000 nga am ko. mais loolu la ñuy wax si yokk loolu la ñuy wax maintenant nag. produits yi nga xamante ne tey fu mu nekk nii on le maîtrise pas. muy ceeb bi muy diwlin bi. muy suukar bi. suukar bi sax dañ koy maîtriser. te récemment le PM. il vous a dit que le riz brisé. le riz brisé l'huile le sucre et le pain connaîtront une baisse dans les semaines à venir. kon bu mu wóor la ne ñii nii ñoom si liggéey boobu maintenant nag le problème qui se pose li tax mu xaw a yéex. effectivement bëgguñ ne wàññi nañ doogaat benn 2 semaines ñu yokkaat ko comme ni ñu ko defee woon si loyer bi. loyer bi gis nga li ñu ci dund. le loyer. président ñëw na da koy wàññi ñëw fu mu nekk nii wàññi ko ñu def une semaine mu doublé. voilà les raisons pour lesquelles. ok nañ jël kooku ci téléphone bi ñu ñëwaat monsieur Babou Diouf. salaamualeykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziare noo tudd ak fooy woote yaa ngi ci biir Jama TV. Waly Ndour la. copain ñu ngi lay ziare bu baax. lay ziare bu baax. alhamdulilah. maa ngi ziare la dame. di rafetlu vraiment émission. macha allah am na solo. voilà. juste rek pour xamal la ne vraiment macha allah la ñu. tool yi. bu caaxaan. li fay yëngu yëpp moom moo koy. waaw li fay yëngu yëpp. xoolal bu dee da nga takk écouteur nga dindi ko ñu dégg li ngay wax. ok. tout à l'heure. waaw suñu benn frère bu posé benn question muy Pape Abdoulaye Niang. juste que rek may indi ay ay précision parce que baabu moom depuis que mu nekk kon ba di yëngatu. foog naa ne jeunes yi moom li mu war a def mu koy def. te buñ ne ARD muy amicalu Diawlé. maanaam première action bi mu defoon mooy accompagner leen bu ñu amee activité benn au niveau des CEM de Diawlé. activité man fekkee naa ko man maa defoon démarche yi. en dehors de ça aussi bu ñu nee ARD amicale des élèves et étudiants. de la commune de Diawlé. récemment rek élèves yi nga xamante ñoo nekk CEM Maroud. moom moo nekkoon parrain bi. joxe woon na benn participation boo xamante ne vraiment waa population Maroud ñëpp a ko rafetlu élèves ya fa nekk ñëpp rafetlu nañ ko. te foog naa ne kon kooku noonu côté jeunesse bi moom kenn dootu ko wax. mu ngi def wala deful. waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax di koy ne fi mu teg tànkam foofu la na gën a góorgóorlu rek. noonu la dina baax incha allah rabi. kontaan nañ Waly ñu ngi. ok amal jàmm yow jaajëf. merci Waly. c'est bien ça rafet na. ok am na solo xam naa ne ñoom moom. merci Waly Ndour c'est le président des jeunes il est très dynamique. ok il fait un travail remarquable de massification de sensible d'orientation. effectivement je pense que wax na ko et des parrains c'est xam nga toog aussi di wax naan def naa lii. mais ku def wax ko tamit. man je suis très mal placé pour bu ñëw di toog naan man maay def lii man maay def léegi quoi mais si le volet éducatif et de formation li ñu ci def
amul kenn ku ko def au niveau de la commune. amul kenn ku ko def au niveau. bëriwul ñu ko def wala amul kenn ku ko def. amul kenn ku ko def. waaw notamment dans la commune am na benn pàcc boo xamante ni dañ ko réserver commune u Diaolé rek après ñun dinañ fi ñëw. la commune de Diaolé laa lay wax. demoon nañ sax xam nga lan la ñu doon wax. waaw xanaa ñii moom école yi donc élèves yi donc lañ fi nekkal parce que ñun école bu yàqu woon classe bu yàqu ñëw defar ko mun nga lim plus de 15 écoles yoo xamante ne am na lu ñu fa def. mais loolu noonu maanaam tey xam nga bëgguma perturber la question léegi xam nga nañuy def nañ dem ci sa question bi ba pare après ñun ñu ñëw constamment à Diaolé léegi dama la bëgg a wax si les denrées de première nécessité si les denrées de première nécessité on le fait avec beaucoup de rigueur tey fu mu nekk nii le PM génnee na keroog ne leen les jours à venir da ngeen gis ne denrées de première nécessité lim le riz brisé l'huile le sucre le pain connaîtront une baisse mais loolu xam nga tax ñuy jël ñu koy def doucement parce que dañuy bañ def loo xamante ne da ngay demaat deux semaines 3 semaines mu augmenté waat donc on ne se précipite pas parce que nous savons que peut-être gars yi aussi ils ont un mandat de 5 ans et war a teg loo xamante ne tey du niroog li fi nekkoon ok léegi naka ngay gisee Macky Sall daf fi ne même Sonko dégg naa mu ne Diomaye kenn du naatable liggéeyam ci côté infrastructure mais na wàcc Macky Sall waaw mais na wàcc naka nooy gisee ko xamante ne ñëpp xam nañ ne mu ngi liggéey mais dañ ko ne gisuñu ko parce que est-ce que lu ko firndeel du ko ne monsieur le président Diomaye ak le premier ministre Sonko la question de Mamadou Ibra Kane au président Abdoulaye Wade laay passé il ne devrait parler moins que qu'il travaillerait est-ce que du loolu maanaam dañoo indi des discours de propagande ba gëm loolu nit ñi que ne bu ñu yéegee bu subaa lépp jekk looloo tax nit ñi di yàkkamti. Merci si cette question boobu noonu vous avez dit que il devait moins parler que de travailler vous l'avez dit mais effectivement si loolu la nekkoon le président Bassirou Diomaye et son premier ministre ñoom ñëw nañ toog def nañ fi presque 2 mois ou bien 1 mois 15 jours yoo xamante ne dégg la ñuy wax si affaire ñoom si ay affaire nomination di régler seen gouvernement di teg seen attelage gouvernemental mais ñu toog a toog bu mu yàgg rek dégg aussi des personnes mal intentionnées ñoo commencé di joxe des fausses informations waxu toog waaw da nga may teel récit bi ba ci kanam parce que incha allah dinañ ñëw jël kooku fii nii déggoo woon toog nga fii nii benn journaliste toog si plateau ñëw ne rupture d'oignon la ñu am soble amu fi le lendemain béykat yi néew na leen non ñun kañ suñu soble baa ngi nii rupture d'oignon amu fi kooku noonu ko doon wax kan moo nekkoon si ginnaaw mais aussi non man je vais désigner la personne peut-être yow mun nga wax doo jaar ci digg ki ko wax quoi mais man damay wax ne diw la c'était la RFM RFM à travers Mamadou Mouhamed Ndiaye moo def te loolu c'était sous des soubassements purement journalistiques dafa dem fële comment dirais-je fii nii Sandaga mooy fi ñuy jaay kii pileen mu def à travers des ITV maanaam des interviews c'était les clients eux-mêmes qui disaient ça après mu def ko un papier déglul léegi am ku ñëw ba si angaram filmer ay kii parce que mais ça ne concerne pas la majeure partie des commerçants aussi. non yow li ngay wax nii saa yow. non si man dim la wax c'est des faits. non même je suis factuel li ma la wax nii. ba fi may wax ak yow nii. ce lendemain. on est allé foofu noonu au niveau du Caro là où le bassin fi ñuy zone maraîcher bi. ce sont les cultivateurs en personne. ñooñu ñun suñu lii nii. non certains cultivateurs xam nga yéen comme da ngeen di dox sur des jeux de mots waa déglu rek ma wax la dama ne. ce n'est pas certains cultivateurs. non si. xam nga tey nga ñëw ba si jaaykatu xar. au moment je vous parle. depuis keroog ba léegi. waaw est-ce que dégg nga foofu pénurie. kaay ma wax la benn système bi Pastef ak Diomaye président benn système bu garaaw la ñu am. maanaam yéen non c'est-à-dire xam nga seen système lan la c'est-à-dire da ngeen di ñëw ci benn jaaykatu xar Diomaye dem mu ne ko 150 000 ngeen génn ne xar yomb na léegi 150 000 lay jàpp muy benn dégg c'est des faits politiques. soble nga dem ba ci koo xamante ne peut-être xam ngeen ko c'est le même lobby nga laaj ko mu ñëw après nga ne ko. mais il faut mais nag. nga ne soble yomb na. mon cher. tu es journaliste yow dafa soxna si nii. moom bu nekkee am na borom kër laaj ko ndax soble ñàkk na fi ak pomme de terre. non mais on a fait. soble kilo soble ñaata lay jar. 500. dafa yokk wala dafa wàññeeku. non mais attends. mais non c'est une question
non yow si plateau nga nekk de. waaw kilo moom jigéen la léegi yow yaa ko doy. non non attends. man kilo 500 lay jënd. li ma lay wax nii je parle sous le contrôle des téléspectateurs. amul benn rupture instant oignon. ak pomme de terre bu am fii nii depuis ñu accéder au pouvoir ba léegi te fii ak 6 mois. ba fii ak 6 mois du manqué. le directeur ki fa nekk directeur actuellement. il est de la PR. remplacé guñ ko barki démb la journal TFM ak journal. je connais le gars xam naa. mais moom. mun leen saako bu demee bay seer ba naree seer. lu mu war a mun a mënul dépasser 12000. c'est une politique événementielle maanaam tey bu tabaski bi jeexee ñu yëgalaat ko loolu day am. déedéet. kii ba 6 mois mais ngeen non soxna si. après tabaski dañu naan. day yëgaat man j'aurais aimé en toute honnêteté j'aurais aimé en toute honnêteté su may ñëw. wax dëgg ngeen def seen ventes. au niveau du marché. li ma wax nii même boo génnee amul benn kilo soble buy jar 400 300 sax jaru ko. non mais. waaw léegi yow yaa waxoon ñu laaj. non li ma lay wax laaj nañ ko. amul. kilo soble bu jaree 500 kilo soble bu jaree 500 sac bi ñaata la. mais il faut nga comprendre que ne soble du même genre de soble moo am. mais le soble cultivé au Sénégal. mu ngi mel ni alkatelu chinois ak alkatelu bu Dubaï du doon benn. soble mbay moom laay jënd kilo 500. waaw li ma la wax nii. le cultivateur en personne. ñoom ñoo toog reportage wax ko. le directeur ñëwaat encore wax ko. waaw moo ne ko tey effet moo ne ko fa léegi. manipulation léegi il ne faudrait pas. peut-être politique bi nga xamante ne peut-être amoon na fi. di manipuler on ne manipule pas. on a dépassé stade. on a dépassé stade loolu xalaatuñ ko. c'est de ñii ay Diomaye le président Diomaye c'est un jeune de moins de 48 ans ah Ousmane Sonko nekk un PM de moins de 50 ans. ñooñu duñ dox si yooyu noonu si yenn politique yooyu noonu. loolu c'est révolu au Sénégal. li ma wax nii ala kuli alin mooy dëgg. beneen bi. jóge nañ si fausse information boobu noonu. ñi ñëwaat ñu ne la ceeb bi dañ ko yokk te ceeb bi ñu dem si aussi transporteurs yi. ñi nga xamante ne ñoom exporté ceeb bi di ko indi ñu ne ñun ceeb boobu sax ñu ne dañ ko yokk ñun ceeb boobu sax pour ñu gis ko problème la. pour vous dire que nous sommes dans un contexte boo xamante de manipulation. maintenant nag loolu noonu. léegi est-ce que mën nga comprendre benn affaire. waaw même dafa am association des imams pro Diomaye. déglul rek déglul. non déglul dama lay expliquer Sénégal nu muy doxee. waa léegi xam nga ne def waa léegi su may wax léegi est-ce que mën nga su may wax. nga déglu ma après man sooy wax ma déglu la quoi. léegi dama lay expliquer quoi. maanaam c'est une façon de dire que gis nga dafa am gis nga secteur du commerce dafa am nu muy benn lobbying bi muy doxee maanaam dafa am ay ñoo xamante ne maanaam c'est des commerçants produits pouvoir yoo xamante ne lu mu métti jaral na leen information bi génn donte maanaam dafa seer ñu ne seerul loolu lay demee léegi bu dee presse boo xamante ne parce que Sonko dafa am déglu ma ñëw rek c'est une question Sonko dafa am presse bu ànd ak moom bés bu ñu nee lii seer na presse boobu ñooy demaat def des fausses nouvelles ñëw ne seerut. non kon loolu dafa am. kon vous êtes grave kon presse bi vous êtes séparé quoi. ñii waaw dëgg la presse sénégalaise dafa séparé wu. d'une part. non mais je suis vraiment désolé mon cher. d'une part. je suis vraiment désolé man su ma nekkee ñëw di dégg yooyu noonu. mais je suis non comment yow. le sénégalais. tey ni ñu toll nii man. ñun ñu mën a wax ne instant bi même la presse mën na ñëw jox la des informations yoo xam ne ñoo ko fabriqué à quelle fin. alors que la presse. c'est un pouvoir boo xamante ne le quatrième pouvoir. au temps de Macky au temps de Macky. quatrième pouvoir la woon. non même bu nekkul fii nii sax même boo demee en Occident sax quatrième pouvoir la. la presse constitue le quatrième pouvoir dans un état organisé. loolu kenn mënu si dara muy Diomaye ak muy Macky keneen mënu si dara day ñëw fekk ko fi dem bàyyi ko fi. c'est le quatrième pouvoir. maintenant quatrième pouvoir boobu nga xam ne service public la. soo demee di ko gérer di am noo koy defee par pàcc. je pense que ils ont raté leur vocation alors que. la presse a une vocation de formation et d'information. loolu waroo ko mun di defee pare di ko defee avec demi-mesure. am na ñooy faral ñoo dul faral loolu c'est malheureux c'est la raison pour laquelle. tey Macky bu mu kii nii le PM. bu mu rencontré la jeunesse. il a adressé
benn lii à cette presse là boo xam ne dañ koo jéem. dinañ ñëw dañuy boucler pàcc boobu ñëw ci beneen question parce que foofu tamit añu fa pàcc balaa ñu ñëw ci question purement Diawlé quoi léegi yéen tamit mun ngeen woote ci 78 116 82 38 à travers vos interactions Gomas ñu ngi lay nuyu bu baax bu caara njal gi xam naa sa question dañ ko jot tardivement mais xam naa ne question yu am solo la mais incha allah dinañ ko jël léegi maître ci benn aspect lañ bëgg a wax avant ñu ñëw ci déclaration Ousmane Sonko bi dañoo gis maanaam ñu jël ci déjà 100 voitures saisir nañ ko ci ñi nga xamante ne mooy le régime sortant. 100 voitures waaw ay oto quoi. léegi dans ce cas affaire bi li mu la wax léegi position de revanchard la ou bien légitimité la ou bien régulation la est-ce que du yaa ma màttoon daaw ren dinaa la màtt aussi. Les voitures de fonction. Les voitures de fonction, comme vous l'avez dit. Une voiture de fonction ou bien une voiture de service. Nous avons pour un service bien déterminé. Boy dem, tu laisses le service sur place, tu laisses la voiture sur place, c'est une voiture de service. Non, dans un état organisé, on a la directeur. On a acheté une voiture pour la direction. nga ñëw ñu jox la ko ngay def say service soo buñ la dëggomee da nga war a dem. non même Macky nangoon na ay oto mais comme ni ko média bi relaté daa mel ni Sonko ak président dañ siy tiitaru kon nangu dañ oto diw. loolu la ndiru quoi en fait. ni ñu ko médiatiser nii en fait. waaw mais médiatiser parce que yéen xam nga aussi li ma leen di wax moo nekk. la presse vocation bi mu am moom la xaw a raté. xam nga loolu ça fait partie de l'ordre normal des choses. kuy dem ñu nommé la ngay dem bàyyi fi oto bi loolu warul sax nekk lu ñuy relaté quoi mais c'est la presse qui essaie de voir de chercher fu mu métteeg fu mu métteewul mais loolu du yoon loolu du dara kuy dem na nga war a bàyyi oto bi ñu la jox boo bëggee sa oto dem boo demee nga jënd si li ñu la doon fay ce n'est pas possible pour yow nga nekk ci benn fonction régime boobu di dem ñu bàyyi la oto bi mënul ne amul dans une entre parenthèse mun naa la expliquer ban cas la mën a ne waaw ma ne la déglu ma non ma ne la am na yoo xamante ne mais les députés là bi ñu paree seen mandat parfois gars yi dañu leen may oto yi ñu dem xam nga lu tax ñu leen di may oto bi parce que seen amortissement jeex na ay oto boo xamante jënd nañ ko pour 5 ans nga dawal ko 5 ans député bees buy ñëw kañ soxlawul oto boobu noonu te bëgguñ ko États-Unis dañ leen koy dañ jël leen ñu may leen ko loolu c'est des cas yu am mais nag un service boo xamante ne c'est un service bien organisé ñu am ay oto yow ngay dem yóbbaale oto yi mais kay bu ñëwee alors qu'il y a ce qu'on appelle le principe de la continuité du service public kon bu ñëwee nan lay def bu bëggee oto day dem abay oto bu bay day luy oto dem mais il faut qu'on arrête ça ok mon cher kon alors vous êtes d'accord sur ça absolument d'accord sur tout ce qu'ils ont fait ok mu daal di am solo mun ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 ñu jox sama jigéen bi borom njabel Fatou Sène tey bu amaatee quelques questions yoo xamante ne internautes yi lancé nañ ko ki nga xamante ne mooy le président maître Babou Diouf lan la. Babacar Gueye. yokkal kàddu gi. Babacar Gueye Kaara. Kaara nga. oui mooy laajte lan mooy sa souci wala équation majeure en tant que jeune si feetu tabaski bi. waaw li nekk sama souci lenn kese la. gaspillage bi nga xamante ne dama ko siy gis. en toute honnêteté. gaspillage bi mooy si côté yëpp tey da ngay gis ñoo xamante ne tey fi mu nekk nii tabaski benn fan la rek mais da ngay gis ñu ñëw dépenser si solo bi si parce que xar bi sax loo ko jëndee garaawul quoi parce que mais solo bi rek la nga si mën a def loo xamante ne tey fu mu nekk nii benn yoon koy sol après amalatu la njëriñ loolu noonu je pense que c'est des choses yoo xamante ni nga gis des femmes qui font des économies toute une année pour benn bés boobu rek on doit régler dañoo war a mën a xam ni instant bi les choses commencent à changer et on doit changer de mentalité de paradigme tey man je conçois mal jigéen boo xamante ne année bi yëpp góorgóorlu na ba li jënte benn 500 000 am ñëw def ko si benn fan après commencé waat à zéro parfois école doomam sax du ko fay ndax ñu ne sama doom moo sol lii moo sol designer bi moo sol jë je pense que mentalité il faut qu'on change ça loolu nag nekk na loo xamante ne ma aussi c'est un cri de cœur boo xamante ne te parfois ñu koy def mooy ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñoom kese ñoo koy def mais les fils à papa non sa yére tabaski boo demee julli ji ñëw pare nga si da ngay dem sol sa silettement nekk si leneen yére boobu balaa nga koo solati ajjuma lay doon wala mën nga ko bañante solati sax man mii di xaw yow mos naa sob lu dem ñëw ñetti abdu mais sa suba sa laa ko may sama maam mënuma boo ko solee ba pare jënd ko ay mille des milliers nga dem après maye ko noonu
loolu dama jàpp ne loolu aussi il faudrait que gars yi def si benn prise de conscience boo xamante ne dina am solo trop xaalis boobu ñu xool ni ñu koy dugal fu ñu koy dugal feneen surtout suñu dëkk kaw yi nga xamante ne nawet baa ngi ñëw li ñu si nar a dépenser yëpp nga jëm ko épargne sax jënd sa jiw fekk jiw bi yomb na fu mu nekk nii ngay dem jënd ko pour tool yi ok léegi beneen question bu ñu sukkandikoo ci question tey question politique Aïda Mbodj bi ñu koy yóbboo ci DER mu def benn communiqué mu daal di wax ne maanaam lépp lu jëm ci li nga xamante ne nit ki mu ngi koy def doon ab jeune ngay ndaw concert ñëw jël xaalisu askan bi gëm ne Macky comme moo ko financé woon duñ ko deele au concert mu def opération goxi maanaam na ñëpp fayaat liñ kii woon est-ce que loolu bu yàggee ci li nga joxoon askan bi dellu si que ne nañ ko fay et consort di ko def d'une manière à ce que nit ñi dañuy jàppal ne revanchard la ou bien du leen créer benn système d'opposition boo xamante ne ça peut révolter la jeunesse d'une part mais attends mon cher est-ce que yow nangu nga tey 100 milliards yi ñu tegaloon foofu noonu ñu jox ko ay jeunes ñoom ñu dem liggéey ko liggéeyuñu sax def si lu leen neex bàyyi ñeneen ñi ñoom ban mérite lañ am ñu joxoon leen 100 milliards yu bàyyi ñeneen ñi mais fekk jox nañ leen 100 milliards bu ñu demee liggéey si nañ indi fay ñu mën a jox seen morom mais état noonu lay doxee maintenant fu mu nekk nii bu nekkee ne yow wax dëgg ak def dëgg doo ko def parce que da ngay dem bañ ku la mere kon ñoom jaruñu leen defal mais Aïda Mbodj nous sommes en phase avec elle. mais est-ce que elle ne devrait pas prendre en compte li nga xam ne ci Covid bi ñu génn ci. jamono ci ndaw ñi xam nga am na ku ñu laaj xaalis bi mu ne dugg nañ géej ñoom ñëpp maanaam est-ce que mënuloon jël loolu en compte lépp. que liggéey ci réew mi dafa xaw jàpp. mais xam nga aussi. c'est évident que loolu dañ ko jël en compte mais li mu leen bëgg a ñëw nañu joxe un signal fort. toutes les personnes yi nga xamante ne. def nañ fi prêt. dañoo war a fay. maintenant nag bu ñu demee ba xam ne kii nii dem na extérieur ou bien décédé na. à l'impossible nii la tenir. ku dundatul kañ nan lay fayee. mais nag. lu mu wax mooy yoon. sinon jaratul kon ñuy teg ay agence pour financer les personnes. et la jeunesse parce que koo financer du ko fay. mais léegi fan lañu jëlee xaalis boo xamante ne ngay ñëw dem leb ko ñëw jox ko nit mu lekk ko pare du ma la fay. ok loolu je pense que c'est ñu dem ci avant dernière question yu Fatou yi laataa ñu ñëw fii tey bu amee beneen question j'espère bien des na de une dernière question oui. ok Waly Diouf Sob Waly mooy laajte kon démarche yi si côté électrification. waaw au niveau de notre commune. oui absolument ak désenclavement bi. nekk si localité bi. oui absolument loolu nag ñoo ngi siy dox ay jéego même avant sax yow kii ñëwoon na fa. def ñuy couvrir ñu si benn déclaration ak marche yi ñuy def yëpp. ñoo ngi siy dox bu am solo parce que ñun yàlla dafa def dañoo nattu. parce que ñun dañoo nekk si commune boo xamante ne département Fatick la bokk. bokk seen arrondissement Ndiop. mu bokk ci communes yi gën a ci les 500 et quelques communes mu bokk ci communes yi gën a yées ci Sénégal parce que ci les 33 villages ñett dëkk dong ñoo ci am courant fanweeri dëkk amuñ courant. mu nekk benn góomu xol boo xamante ne dañ koy xeex di ko jooytu et bay jaraloon na nag. ñu créé woon benn collectif des villages non électrifiés de la commune de Diaolé def ci ay démarches def ci ay marches. def nañ ci marche boo xamante ne sax. même marché bi ñu koy def et gars yi muy les autorités yi fa nekkoon dem nañ ba. opposé aussi ne duñ ko marché duñ def marché boobu te alors que autorisé woon nañ ko mais dañoo ne même bu nekkee dañuy ñëw def marché après ngeen yóbbu ñu sax dañuy def marché on a réussi cette marché là on l'a fait. on a fait un autre point de presse pour ça dénoncer ko. maintenant je suis alloué tey am nañ un nouveau régime boo xamante ne. ñi si bokkoon na si ñi ñu doon jàppale muy Guy Marius Sagna que nous saluons de passage. Au niveau de l'hémicycle il a cité le nom de la commune de Diaolé pour dire la souffrance dont la population est victime manque d'électricité bi fa nekk. ñëwaat na encore keroog bu ñuy recevoir le président Diomaye à Fatick mu rappelé waat ko foofu noonu donc am nañ yàqin ne tey fu mu nekk nii. ñooñu avec ce nouveau régime changement bu extraordinaire dafa am maintenant nag on ne va pas laisser rester les bras croisés. Actuellement, on est en train de faire des démarches. On a adressé une lettre au niveau ministre et aussi au directeur. Instant bi même Guy Marius Sagna aussi adressé nañ ko lettre. fu mu nekk nii dans les jours à venir dinañu recevoir. pour mun ñoo édifier aussi ñu jox ko ñun li nga xamante ni mooy suñu préoccupation majeure par rapport à l'électrification parce que li ñu bëggatul mooy. ñëw imaginel mon cher. xoolal Ndagaan village bu toll ni Ndagaan
nga ñëw mën a électrifier dem ba électrifier déjà moo bàyyi le village le gros village. Sur quelle base? Sur quelle base? Non, pour des questions politiques. Vous croyez que ñun en tant que responsable nañ seetaan loolu. ñun mais c'était des bases légales ou pas? waaw mais si loolu la ñuy dox. dox xool fa si yenn base lañ ko defee. et aussi li ñuy bañ mooy dootuñu nangooti village bii am ñu indi ko courant tëb jël courant bi di ko yóbbu si beneen village di tëb yeneen village alors que tous les villages ont les mêmes dignités. mais il y a des plus petits et plus grands. waaw mais tey nan la courant mën a jógee dem wër foofu noonu yëpp bàyyi ndaagaat mais loolu c'est pas de la politique ah léegi yeneen gros villages yi comme ay Daaru comme ay Jatmour ay Galangue. mais aussi ba léegi gisoo fa dara li tax ñun ñu bugg see taxaw dafa am ay injustice am na benn village bu ñuy wax Sambam. si Sabar la bokk. Sabar 1 Sabar 2 am courant ñoom amuñ courant ñoom kan la ñuy amati courant loolu il faut ñu taxaw si ma nga xamante ne injustice boobu dañ koy jéem a corriger une bonne fois pour tout ne leen nag courant buy ñëwati si dëkk nañ jéem a def loolu amoo yëpp am courant ñëpp am courant ñu yemal ñëpp. mais boo joxee ñi bàyyi ñële. ku si nekk ñu naan waaw parce que voté la ma woon kii moo alors que yow courant bi muy ñëw sax yëgoo ngeen di def seen lobby seen lii pour saboter. ça je pense que. ok mais ci courant boobu dañuy dégg ñuy indexé à des propos di ko taxer le maire te ñëpp xam nañ ne solo ci li ma jàpp quoi maanaam compétence si neuf yi maanaam maire lampe bële fay na fexeel mu tàq lañ ko sant mais newul moo war a indi courant n'est-ce pas. léegi dans ce cas li tax ñuy joxoñ maire bi ne ko lii yëpp ak yow la est-ce que loolu tamit conseil municipal bi amu ci si wàlla li ni mel buy ñëw ñu toog pencoo ko aussi. merci mon cher si cette pertinente question. tey xam nga bu ñu naan la maire. mu leen indi courant mu ne loolu parfois waxin la rek. mais maire day démarcher pour courant ñëw. ku nekkul maire sax day démarcher pour courant ñëw. le village de Sobnamaat gis nga nu mu amee courant. c'est le grand frère Abbas moo ko indi. bu mu koy indi lan la maire waxoon kii nii day leen ne ndax mënul indi fii courant. il n'a même pas cette capacité ba courant ñëw fa kon kuy su nekkee une personne lambda. mun na indi courant waxatuma la maire. et le maire mu nekkee wax nañ ko ne vous avez un quota de 8 villages li gën a rafet. mooy mu woote man su ma nekkoon maire naa leen woo ne leen on a un quota de 8 villages 8 villages yi nii am na villages yoo xamante ni ñoom ñoo gën a habilité ñoom ñoo gën a yelloo pour ñu jot ko nañ leen ko jox tout en sachant que yeneen villages yi dinañ am. mais non tu l'as pas fait da ngay ñëw dem si benn amoo fële nga ne ñooñu 5 personnes la waaye man lañ voté lool. au détriment d'un village de plus de 1000 am. vous conviendrez aisément avec moi que loolu noonu c'est une bonne politique. ok loolu noonu moom moo plombé. l'électrification de notre commune. ok léegi yow da nga doon xeex pour maanaam commune Diaoulé am courant. ak say ndaw ci seen mouvement bi et consort. léegi est-ce que yow doon nekkati mal à l'aise pour dox li ni mel parce que bu njëkk ñi nga àndatul woon nga doon jiñ que ne ñoom ñoo tax. courant bi amul léegi boo demee ba ñi nga xam ne ñoo la doy ci politique ngeen di ànd est-ce que maître Ba bu ñu xamoon muy jóg ànd ak jeune lii duñ ko fi nangu leer est-ce que yow léegi position boobu di nga ko mënati am dans la commune. tey la wàllu gën a ay tey laa ko gën a mun. mais nag après démarche yi day changé. fu mu nekk nii xam nga bu njëkk. changement bu mel nan. changement bi tax ma ne. actuellement ñun ñoo nekk au pouvoir. tey j'ai la possibilité de def ay démarches dem woo leen ne la lii la mais bu njëkk aw ma ko woon da ngay ñëw fëgg ñu ne la kooku opposant la kee la faral. léegi boo defee démarche parce que nguur la rek boo maanaam santul Mbaye santul Diouf santul Mbeng tey boo defee démarche parce que kenn xamul. maanaam la politique a des lendemains sombres quoi. léegi boo defee noonu doxul est-ce que vous allez faire comme ni ñu doon waxee rek maanaam la même chose ni ngeen ko doon doxee. pour def ay marches. waaw ñun gis nga en ce qui concerne la commune de Diaoulé. amuñ ci état d'âme mon cher. on va appliquer la diplomatie. dem fi ñu war a dem. waxtaan ak les autorités compétentes. pour courant bi ñëw. mais bu ñu ñëwee ba xamante ne instant bii nii. te jàppuñu ni sax loolu du am. mais bu demoon bi amul. effectivement on fera des marches. loolu on a disconvient pas mon cher. ok loolu il y a pas de langue basse par rapport à cette situation. ok léegi acte citoyen yi nga xamante da ngeen ko doon def maanaam coalition Diomaye président l'État en tant que tel. yow nga doon leader boo xamante ne bokk nga ci ñi ëpp voix dans la commune de Diaoulé. tey Sonko bi muy waxtaan xam naa ne parmi les 16 millions ou 18 millions sénégalais ñi seetlu keroog bëriwul Sonko mu ngi waxtaan boo wax ci biir wax bi que ne. nañu booloo liggéey réew mi tey bale am na benn voix bu ndaw bu ma déglu parce que je suis audible quoi bu wax ne yéen tamit jëndi leen ay matériel xam naa ko mel ni Fatou Sène la rek dégg naa mu wax ko est-ce que yéen a ngi di pare ngeen nan ngeen war a mën a def comme en tant que maître Babou
bëgg ngeen maanaam seen gox bi maanaam set mais est-ce que les moyens aussi yéen a ngi leen koy jox yéen ak mairie bi defoo leen nii te est tamit nguur bi yan rapport la war a mën a indi donte àndox la maire ngeen mën a boole dem liggéey réew mi parce que yow ngay bale maire Abdou Khadre toog fa la ne bokkuma moom pouvoir loolu tamit après doo leen mot ndaw ñi référence bu demee noonu en fait. non man dama jàpp ne affaire cet dafa transcender affaire politique. réew mi set. ak normal. waruñu see xool sa affaire politique. man moo tax le jour yi le lendemain après le 7 dama ne tous les maires qui n'ont pas répondu à l'appel des présidents ne sont pas dignes de confiance. Ils ne méritent pas leur mandat. parce que mu nekkee ne président moo woote pour ñu setal réew mi. yow ngay toog naan man de doo ma parce que man bokkuma ak loolu parce que t'es un incompétent. et tu ne sais pas ce que ta mission. tey bu ñuy wootee ne la dañoo war a setal réew mi les maires qui sont les premiers magistrats des villes. ñoom ñoo fa war a jiitu. mu wax la affaire set. du question affaire moyen mon cher. affaire volonté la kër gu nekk boo fa duggee tey na nga fekk bale fekk fa ay rato. mais yëfu état la. non attends yëfu état la état moom saa moom lañ jox xaalisu réew bi. waaw xaaral ma teg la. non boo ne yëfu état la rek. loolu moo waral tey fu mu nekk nii le Sénégal am nu mu demee nii quoi. ku si nekk da nga ñëw naan non mbedd bi mbeddu état la. mbeddu buur la mais si vous allez au Japon. tey boo paree sa mouchoir boo ko sànnee sax. am ku ñëw romb ko for ko te mun na ne lii yëfu état dina ñëw fomp ko. mais c'est une question de mentalité. état d'esprit. état d'esprit boobu moom lañ mën a am. ba nga xamante ne yow boo toogee sa kër. nga ne sama kër de set du ma fi gis luy wëndeelu. c'est li wër sama kër du ma gis muy wëndeelu ñun ñëpp bu ñu ko defee on aura un pays propre. maintenant ce qui concerne maintenant. la mission et le rôle de l'état. mooy les places publiques. ñooñu effectivement waa ICG mën na ñëw gérer ko. rafetal ko bu ma rafet muy marché yi muy place publique yi muy terrain yi. yooyu yëpp dañ koy def te gis nga ni ñu koy defee. instant bi en toute honnêteté ñoo ngi siy liggéey bu am solo. ICG du question matériel man fu ma nekk nii sama université su ma soxlaa tey. war a def benn investissement yi mais. il suffit rek ma woo leen. ñu bind leen lii nii ñu indi ma ay pelle ay râteau lépp tout le matériel nécessaire dañ ma koy indi. depuis le temps du régime sortant. depuis le temps du régime sortant ba fu mu nekk nii. ok ça on a dit qu'on même pas. Okay. Donc, ce qui veut dire que le matériel ne se pose pas, c'est une question de volonté et de compréhension. Mais à part entière tamit daa am une réalité. Da ngay gis benn maire comme le maire exemple Abdou Aziz Gueye bu nekk Wakam. boo xam ne exemple mu nekk Pastef. mu nekk di Benno quoi. tey ñu am benn Babou Diouf boo xam ne mu ngi dans la commune de Wakam. am compétence ndaw ñi moom lañ jox bopp. léegi ñu ne acte citoyenneté. te amul benn maanaam courrier wala note wala communiqué buy jógee que ne war a mën a soñu maire bi pour mu dugg ci mais dañuy jël Babou Diouf bi nga xamante ne ñu favoriser ko devant la jeunesse pour wax ko ne yaa war a ànd ak ñoom kii bu ko defee nag maire bi bu ñëw ñu ne dafa frustré wul loolu tamit c'est des réalités. waxuma leen dafa xew foofu mais c'est des réalités. loolu de réalité mon cher. Okay. Déjà le président qui parle. qui fait une déclaration solennelle devant la télé. wax ko ñu bind ko. kooku noonu c'est tous les Sénégalais il s'adresse à tous les Sénégalais au premier chef ceux qui ont des mandats muy maires yi muy yeneen ak yeneen lu tax gouverneur rek préfet yi nga njëkkoon leen gis sur le terrain même les militaires ils se sont investis waxtuma nag quelqu'un qui ça c'est de l'armée ñooñu il faut ñu génn. déedéet acte civil ñu ngi koy gën a xaar ci armée. mais pourtant ceux qui bénéficient le mandat du peuple. nga xam ne population ñoo la ne yow lañ fal. mais kooku lu ñuy woote ci affaire civisme. affaire citoyenneté. affaire développement. affaire émergence. yow yaa su war a jiitu parce que loolu moo tax ñu fal la. mais je suis au regret de le constater. ay gis quelques maires non am na maires yoo xamante ne ils sont de l'APR. mais participé nañ Matar Ba à Fatick il s'est investi à fond. ñooñu ay postes lañ bëgg rek. non Matar Ba yaa gën a xam ne Matar Ba fan la mën a amee poste gouvernement bi. non si ça dépend rek. ban départ. Matar Ba ne peut pas avoir non ça je vous le dis. léegi pourquoi mënu ko am. nan la koy amee pour kan sur quelle base. non léegi dama la koy laaj sur quelle base. waaw léegi Matar Ba en matière de compétence. léegi ñan la ëppale waa Pastef yi nekk. non du question xam nga yéen doxoo leen ci non déglul yéen doxoo leen sax ci question kan moo ëppale lii am de xam nga yéen ci la ngeen di dox. ki bëgg réew mi mën a jubal jubante. te ki nga xamante ne déglul te ki nga xamante ne Matar Ba xam nga bu ko neexoon mu ne force damay dëngal parce que régime sortant ci la bokk. Matar Ba affaire Covid bi mais bu balee kay dëngalatu bale na. yéen a ngi bale mu bale nga ne day dëngal. déedéet mu ngi bale non mu ngi bale lan lay bale. non yow yaa ne Matar Ba maanaam yaa ngi saluer ak tab waaw yaa ne Matar Ba est-ce que poste la bëgg man la Matar mënul am fii poste
non bul waxati loolu waaye. non mais attends je suis factuel. léegi yow sur quelle base dama lay wax sur quelle base bu nekkee ni yow Matar Ba. sur quelle base nga lañ ko war a mun a la ko Bassirou Diomaye mun a joxe parce que bu nekkee compétence am na ñu ko gën a compétence foofu nag ñoo xam ne ñoo ko gën a taxaw ëpp ko diplôme. Matar Ba nekkul ne problème diplôme compétence la ñuy coow si moom. mbooloo aussi idem léegi si ban base lañ koy fale moom laa lay wax non c'est que on n'est pas dans ça su nekkoon loolu kon nii le président Diomaye et premier ministre teg nañ seen gouvernement ba pare bu nekkoon ne affaire yooyu noonu la kese. mais kon teg nañ seen gouvernement mais tu as vu comment ils sont en train de faire. ba léegi fu mu nekk nii les 60%. nommé ñu ngi ñëw ci nomination yi xam naa dina ñëw ci sa côté sax parce que am na benn question bu internautes yi lancé question yi des na wala bu amee benn question Fatou Sène question boo war a poser à travers Babou Diouf wala joxe sa xalaat aussi. c'est internet yi jeex na. question yi jeex na ok léegi monsieur le maire xam nga lan lañ bëgg a wax léegi. attention une telle question bu ma posé woon Abdou Khadre lay créer. non si vous êtes monsieur le maire c'est maanaam c'est un titre honorifique aussi moom mënu ko bañ ou bien bu ko bëggee bañ na ñëw toog fii. ok sama doyen sama père ok léegi xam naa ñu ngi ci njeexitali émission bi mais li ma bëgg a laaj. yow commencé ko mu nga naa njeexital. xam naa ne yaram yee tàng gars yi dama bloqué appel yi sax parce que ñoom ñëpp dañoo bëggoon def ravage quoi léegi li ma bëggoon xam exactement tey ba nga nekk dans la commune de Diaoulé la même question posée woon naa ko Bass l'actuel DG CNQP ma ne ko pourquoi pas un frère xam naa dafa xat sax mais j'avais prévu mu dugg ci antenne bi parce que yéen ak moom ak jàmbaar boo leen joxawul loxo rek liggéey di ngeen perte seen gox te ndaw ñu dañ leen jox bopp te bu waroo leen fexe ba loolu réer leen léegi dama ko posé woon Bass ma ne ko ci li nga liggéey ci sa xam-xam et consort poste mu ne ma xaaruma poste te démb am na loo junj tuuti ci côté nomination bi la journaliste xamatuma ndax Omar la woon ndax Zeynab ou la présentatrice mais ci sa tontu dafa mel ni da nga ne donte liggéey nga maanaam buñ la joxul poste loolu taxul woon ngay daw ak consort la est-ce que discours boobu politiciens yi di kii lu ñu gëm la au fond de quoi en fait. waaw xam nga lu tax man ma gëm loolu noonu. je parle sur le petit écran man si Korité bii passé Korité bii nii beneen bi si passé. Korité naa bi ngoon jot ñëw on m'a appelé de la présidence. pour une audience je parle sur le petit écran mais ñi ko xam. benn copain bi ñu Ablaye Sène. moom moo ko xam ak sama benn bras droit ak Waly Ndour bi woote nii. waxatuma keneen am na ñoo xam da nga leen koy wax sax ñu naan la yow saa yi su ma xamoon ma ne ko xalaatuma ko c'est pas question de poste. mais mon cher man xam nga fi ma nekk man li may def si commune bi di kan moom sama salaire sama xaalisu bopp la kenn financé wu ma dara. waaw maa ngi def loo xamante ne am na des personnes qui sont nommées mënuñu ko def. kon je ne suis pas omnibulé par un poste ou bien par le pouvoir déedéet man xam nga lu tax ma demoon si commune bi dem xeexi. c'est la jeunesse qui m'avait appelé. ñoom ñoo ne monsieur Diouf on a besoin de tes compétences au niveau de la commune. Ils ont créé leur mouvement, ils ont créé. D'où l'ont créé. D'où l'ont créé, le mouvement même je ne l'ai pas créé. Ils l'ont créé, ils m'ont créé que tu sois à la tête et mener à bien ce. Et je suis allé, ils ont des résultats extraordinaires. Donc, si je suis allé dans bi man mi wax ak yow en toute honnêteté man sama déception bi gënoon rëy moo nekkoon ñu demaat le président Macky Sall ou bien son candidat gagné waat moom mooy nekk li nga xamante ne man jaraloon na ma sax ma jël samay dëbës génn ak sama njaboot dem feneen lii nii dama ko doon wax di ko ñaan di ko julli parce que à un moment donné dama demoon benn man Sénégal bi moo xamoon ak li nga xamoon moo fi doon ak démocratie bi fi amoon dañ na nga xëy munoo am mais man j'avais des frères des amis qui sont des policiers des gendarmes mais dañ naan la ñun lu ñuy dund on vit l'enfer pression si ko pression booy xëy di liggéeyi tey ñu ne la télétravail man bokkoon naa si nga xam télétravail dañ ma koy imposer man leen non man je vais aller travailler mënuñu fee toog depuis de 2021 de 2024 ah yow mënu télétravail mënoo liggéey waroo mën a liggéey parce que dangay xëy ñu ne la non événement manifestation ne am na lii woon combien de personnes ont perdu la vie mon cher ñaata nit si des questions ay faux affaire caaxaan mais la vie humaine est sacrée man dama jàpp ne loolu noonu ak mos bi nekk na li nga xam ne moom a gën a métti damay xool de xam ne des détails yi. mais c'était primordial non mais des dossiers privés. nga gis si ñoo xamante ne xoolal on a anéanti leur économie pendant des décennies. nga ñëw loolu at ñu ñëw yàqoo ko si lu kenn xamul. c'est ay affaire caaxaan pour des questions électorales
mais bu moytuwul fa lañ jëmaat. ala kulli àll loolu mënatul am. damay ibbi benn brèche pour ñëw ci benn question. ok dernier point bi sax ci loolu la. parce que je vais te montrer le pourquoi loolu mënatul nekk. acca léegi yaa ngoog le pourquoi li tax man le pourquoi mënatul nekk. ñii nii bu ñu accéder au pouvoir seen premier acte bi ñu njëkk a posé mooy lan mooy les assises de la justice. yan assises. de la justice. assise boo xam ne point bi si gën a essentiel validé wuñu. non ban moo si gën a essentiel moom mais ban moo si gën a. conseil supérieur. waaw loolu moo gën a. waaw question boobu malheureusement bu n'avez pas ko gis nga conseil. pas gars yi dañ mais loolu ça ne représente absolument rien. sur le bon non mais attends mais mon cher moi je suis un juriste quand même. ñi def assises yi. da nga fa gis Diomaye da nga gis Sonko. ce sont des praticiens du droit et des acteurs du droit ñoom ñoo fa nekk. ñoom ñoo leen ne ñun instant bi au niveau du conseil supérieur de la magistrature xam nañ ne le fonctionnement de du conseil supérieur. mënoo leen si ñàkk a bokk. non du question mu ne leen mais ce sont les magistrats yi ñoom seen bopp ne président sax boobu baax na fa te beneen affaire bi. mooy sa présence a des influences sur le fonctionnement. léegi magistrats yi union des magistrats. xam nga dégg naa ko léegi communiqué boobu ñu wax. maanaam ñoo wax ne maanaam ci fi ñu doon table bi ñu doon toogee di waxtaanee maanaam réew bi ci côté justice. maanaam le président daf si war di toog du dëgg. ñan ñoo ko wax. union des magistrats ñoo ko wax loolu kay c'est une information réelle. très bien léegi dans ce cas. kon Sonko li mu doon jaay nit ñi kon dafa juumoon kon ay gëntam ñoo ko nax en fait. lan la doon jaay nit ñi. non boo doon wax ne loolu day dañ. maanaam du tout Sonko attends Sonko. moo la gën a xam ne le fonctionnement de la justice ne dépend pas de son ressort. nekkul loolu bi mu koy wax sax lorsqu'il était opposant là moo doon wax loolu. ñoom ñoo doon wax loolu. Sonko le fonctionnement de la justice. nekkul si ressortam boobu yéene la si mën a am ne nii la mën a doxee mais mën na ñëw ne man bind ay projet am ne nii lay demee déedéet ñi nga xam ne les acteurs même. ñoom lay dem ne leen. waaw yéene boobu dama la ne yéeneem da koo nax loolu laa la laaj. non déedéet naxu ko. lan moo tax ñi nanguwuñ. naxu ko lu tax nanguwuñ yéenam moo nekkoon. que la justice soit indépendante et instrumentalisation de su mënatee am. te loolu mooy moom si loolu lañ nekk. ci loolu lañ nekk yow est-ce que mosoon nga mën a xalaat. mosoon nga mën a xalaat. un partisan de Macky Sall tey ñu mu am problème ak des mailles avec la justice ñu jàpp ko mënut a nekk. un partisan. de Macky Sall am problème am maille avec la justice ñu. waaye yow saa bëri na. kan moo kan. bëri na le premier partisan de Macky Sall kay. ñaata xam nga. non dama la bëgg rek. waaw xaaral ma wax la. dama la bëgg gis nga Macky. Bougazeli fii lañ ko jàpp fan la mujjee au moment où des personnes des jeunes yoo xamante ils n'ont rien fait des jeunes yoo xamante ne bokk Pastef yor bracelet ñoo jàpp la tëj la bàyyi koo xamante ne c'est un malfaiteur mon cher gis nga la justice dafa war a tëdd njaaxaanaay te loolu donc moom moo tax développement am gis nga pétrole bi ngeen di wax nii yoon bi bu doxee ba nga xamante ne un étranger bu jógee fële bu ne man au Sénégal dama fay dem investir parce que su ma defee sama investissement ça sera sécurisé parce que su ma amee problème ak un client ou bien danañ ko juger te ki nekk dëgg ñu jox ko dëgg loolu mooy doxal loolu mooy tax réew dox mais nekkul fa xamante ne am na pétrole ñu naan te boo amee pétrole bu la neexee lu la neex def justice amu fa loolu du doxal réew le pourquoi actuellement crise bi ñu doon dund 2021 ba léegi ñu subir les conséquences parce que à un moment donné les bailleurs de fonds ak fournisseurs yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoom ñëpp dañoo téye seen xaalis parce que à un moment donné dañoo wax ne le lendemain du Sénégal un lendemain qui n'est pas clair qui peut être sombre à tout moment kon ce qui veut dire que ñoom xam nañ ni def et il faudrait une justice indépendante qui est une justice boo xam ne day tëdd ñaaxaanaay bañ a nekk une justice à géométrie variable. ok léegi ñu dem ci question tic au tac bu amee koy woote pour dernier appel balaa ñuy dem autant pour moi Fatou ñu dem ci dernière rubrique ci 4 présidents sénégalais yi da nga ma siy tànnal benn président ñi fi jot a aw ñu mun na ci def brèche pour laaj ko ay questions il faut me donner le nom d'un président. Macky Sall tey lan moo la inspiré ci Macky Sall ci côté vertu habitude comportement benn ak loo xamante ne. ça ne le déshonore pas selon à votre avis. Macky en tout cas man xam naa ne c'est un président boo xamante ne il est sadique. il est sadique. dafa sadique il a fait aussi des réalisations en termes d'infrastructure. fo loolu nga naaw ci moom. de qualité def na ko au niveau du Sénégal mais nag aussi suñu problème moo nekk mooy à quel prix la ko defee. et aussi
manque de réduction des comptes bi nga xamante ne am na ci gouvernement am. nekk na loo xamante ne aussi dañoo traumatisé ba léegi xam nga lu ko waral. parce que lorsqu'il est accédé au pouvoir. dafa ñëw ne man de Abdoulaye Wade def na lépp def na ay autoroute def na ay pont. li ma sol ak li ma ñoŋal mooy nan la ñuy def pour rafetal jikko yi. def la réduction des comptes. mais Macky Sall. Lorsqu'il est venu, il a dit que ma mission, c'est faire gérer, assainir les finances publiques, et aussi rafetal jikko yi. Mais gis nañ ne tey si côté am. bu mu ñëwee ci la jikko yi gën a salfaañoo ci lañ gis yoo xamante ne des actes yoo xamante ne. gën a suufe. gën a suufe gis ay jikko yoo xamante ne. en toute honnêteté kenn mosu ko woon xalaat. mais réew mi amuñu si part de responsabilité. réew man. jikko yi kay du Macky. jikko yi mais non parce que tey xam nga l'image instant bii nii tey fu mu nekk nii luy dox si réew mi dañ naan la Diomaye parce que c'est Diomaye qui incarne maintenant. waaw xam nga dañ ne maanaam réew mu ne. li mu day wax léegi c'est un peu. je ne dirais pas coranique ou symbolique quoi. mais dañ ne réew mu ne na askan wa mel la seen njiit di mel. kon boo nee Macky bi mu fiy nee jikko yi kon damay naan ñun ñooy ñan. c'est lui qui l'avait dit. il avait dit sa mission était Macky Abdoulaye Wade tabax na pont yooyu defar na autorité yooyu noonu li ñu ci mooy rafetal jikko yi tabax jikko yi assainir les finances publiques c'est ce qu'il avait dit. mais il a passé complètement à côté par rapport à ça parce que non seulement il n'a pas assaini les finances publiques. mais aussi jikko yi da leen gën a naxasal. parce que tey c'est avec lui qu'on a vu que on a légitimé des insulteurs. ñoo xamante ne ay Souleymane Jules Diop. de 2009 jusqu'en 2012. c'est les mots là. vos mots là. non mais mooy li ma la wax. tey boo def examen ñu ne Jules Diop boo nee Mora moo gën kenn du la si tëj. parce que si réew mi moo gën mais xanaa déggoo li ma la wax. ils sont pareils hein. non attends mais kan lan moo waral loolu. parce que c'est Macky qui l'a légitimé Macky Souleymane Jules Diop nekk na fi. même suñu sëriñ yi sax. yow sa sëriñ sa bopp yow. sa sëriñ ñu mag ñu nekk suñu sëriñ. Souleymane Jules Diop saaga na ko. Macky ñoo nekk au pouvoir ñëw récompenser ko def ko ministre au niveau du palais mu nekk seen ministre conseiller mais loolu ay jeunes bi ñu ko gisee dañ ne aussi on va faire comme Souleymane Jules Diop parce que ñoo na fi nekk di saaga def lu nekk. Sonko nag ñan la récompenser. exactement ku mu récompenser ku doon saaga. yow tamit. loolu tamit. je vous demande non mais attends c'est une question man man maay posé kay man dam la ne. gisoo ko. non loolu kay bul si insister saa waay. attends mais non déglul dam la ne. amul non déglul xam nga bu ñu nekkee ci régime boo xamante ne. boo joxee une information bu secret sax ñu ne la parce que ay samay naataango ñoo ko fi dund. yéenay demati ba bu ñu xamee xam nga man dama ne déglul rek dama ne li ma xam yëpp. nekkatul ab nitu Pastef moo koy xamati. li ma xam yëpp nekkatul nitu coalition Diomaye moo koy xamati parce que danga ma ne ma wax la question ban question la ma ne léegi bu dee dañ nekk réew boo xam ne Sonko bu génnee ne ku ko fi defati yaa xam man maa ko fiy waxe mais am na li ma la xam la. waaw mais xam nga aussi Sonko tëbal rek wax ne ku ko waxati ku ko defati yaa xam. ok léegi loolu ñu dugg ci presse boobu entre justice et presse tànnal ma ci benn. presse voilà foofu la ñuy ñëw ci presse bi ak Ousmane Sonko. waaw mais presse la woon léegi. yow ok dugal. dama presse bi. je sais que c'est une question yoo xam ne c'est une question récurrente. qui revient à tout moment. ok mais j'y parle et j'y réponds avec à l'aise. xamul tax. et Ousmane Sonko le président le PM. tëb rek wax ci presse bi. et puis il parle d'un certain presse il ne parle pas de toute la presse déedéet parce que bu ñu accéder au pouvoir ñoom rafetlu nañ taxawaay bi nga xamante ne presse sénégalaise am nañ ko rafetlu nañ aussi liggéey bi nga xam ne def nañ ko à leur côté wax nañ ko même nag bu ñu accéder au pouvoir toog ay 2 mois waxuñ dara dem ba nga xamante ne instant bii nii ceux qui ont perdu le pouvoir puisque actuellement ils sont vomis par le peuple ils ne peuvent plus parler au peuple dem nañ gis quelques magistrats quelques journalistes jaar si ñoom di leen di jox ay informations ay fausses informations pour ñu divulguer les xam nga joxe des fausses informations pour manipuler et créer la confusion au niveau de l'esprit des gens. La responsabilité du Premier ministre et de son président c'est de dire arrêtez parce que nag presse. mooy 4e pouvoir. mun nañ fa jaar bi naxasal dëkk. te loolu duñ ko seetaan te commencé woon nañ ko. le général Kandé. lorsqu'il a été affecté affectation boobu ba léegi fu mu nekk nii gisaguñ ko kan moo ko njëkk a wax c'est un journaliste. ñëw ne Ousmane ne le général Kandé a été affecté. mais s'il en avait l'information. waaw même déglu ma rek il est affecté en Inde c'est de l'injustice ah et puis moo ngi dina def recours
et il va porter plainte auprès de la Cour suprême attaqué acte boobu naan est-ce que dégg nga boobu rek général Kandé dégg nga mu wax si dara Sénégalais yi pour 2 semaines yoo xamante ne. mais yow gëmoo kooku lu mu wax gëmoo kooku lu mu wax. may ma waaye ban gëm. waaw déglu non dama la bëgg wax njëriñu journaliste lan la. déglu xam nga yéen da ngeen foog ne non déglu non dama lay expliquer. waaw dama lay expliquer xam nga yow tam xam nga doo ma. non dama lay wax non kooku li taxoon mu koy wax laa lay expliquer. non jamais. non dama la koy expliquer. non déedéet. li tax ma jàmbal di ko doon wax. mais attends. non c'est pas ma jàmbal bul tooñ ma xam nga bu ngi nii yaa ngi tooñ ma jàmbal du ma jàmbal. ma jàmbal affaire Kandé bi général Kandé. da ngay wax ne rédaction la mais du moom. waaw yow. du ma jàmbal Moussa la. waaye du ma jàmbal moo ko jox Moussa loolu la yow. non ma jàmbal il n'était pas là bi muy bind communiqué sax nee na maa ngi extérieur nekkul loolu Sénégal. non attends yow ma jàmbal moo ko yow loolu on a dit quand même loolu waxtaan nañ ci ba jàll sax yow tamit Ousmane yow tamit loolu waroon nekk journaliste di xalaat. non dëgg mais attends mais c'est ma jàmbal kii la écrit kooku bind ko lu caaxaan li ma la wax tiñ on je suis. non dañ leen xam nga dëkk fi mu toll. léegi lan moo tax convoqué ko ñu ma jàmbal. kan directeur de public. waaw mais moom mais source yi fan si moom la jógee. non dans une information si dangereuse dañ lay wax non li may wax c'est des. waaye man li may wax ni xam nga nekkul ne man ngay former si yooyu. ak non dama lay expliquer dama la ko wax ne rek. attends ñun xam nañ les journalistes yi nga xam ne c'est des journalistes de renom. ak des journalistes yoo xamante ne ils sont là pour manipuler l'opinion. ça on a dit qu'on veut pas ma jàmbal son journal. il a élu démission au palais chaque jour dañu lay wax naan la man je suis Macky bi ñoo nekkoon nii ñun ñoo wax li mais c'est pas exclu à un moment donné. loolu du lu ñuy tere. waaw d'accord. nekkoon xaritu Macky Sall nekk xaritu Amadou Ba. xam nga ñoom tey nekkul ban information bu baax lañ la jox ci régime bi. nekkul bu lu xaar ci ñoom information bu baax beneen bi le gars ki ñëw naan la ay PM góor jigéen nii ak nii vous croyez que ñan ñoo ko ñan am na. yeneen mosoo gis benn responsable benn journaliste responsable bu sañ a def loolu noonu. S'ils le font. c'est parce qu'ils sont manipulés par l'APR. c'est ça la réalité. ok dernière question. ñun aussi discours Sonko bi passé lan nga ci d'accordul. non ak loo ci d'accord. xam nga li ma la bëgg a wax. ci côté boobu noonu. moi je fais partie de ceux qui ont élu Sonko et Diomaye. ce qui veut dire que je suis redevable à leur gestion. tey mu def lu baax mu def lu bon je suis comptable de la gestion kon man dama jàpp ne lu mu def rek ça m'engage. ok loolu d'accordul ci moom. d'accord non du question bañ a d'accord. loolu bëggoon muy moytu ci discours. man non peut-être xam nga discours. dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar. moom moo tax président yi ba dañ leen di tere ñu improviser mais Sonko xam nga moom. discours d'improvisation. waaw day improviser lu gën a bari day improviser jour boobu nag. il n'était pas le premier ministre qui parlait mais c'était Sonko le président de PASTEF devant sa jeunesse patriotique mu leen di jox ay consignes ak des recommandations yoo xamante ne moom la un jeune patriotique war a am loolu moom moo tax mu demee mais nekk Sonko devant l'attelage gouvernemental devant ses ministres devant ses administrateurs am na yoo xamante ne saa yi du ko fa wax c'est ça maintenant nag peut-être certains ont considéré qu'il a attaqué mais il n'a pas attaqué il a averti. il faut qu'on arrête Sonko bi nga xamoon nekkoon premier ministre moo nekkoon de l'opposition ce n'est plus ce Sonko là mun leen tey fu mu nekk nii lu leen neex ngeen wax ko lu leen neex ngeen non mënatu nekk. ok il va falloir qu'à un moment donné aussi mu ne leen non arrêtez ça cesse. ok parce que merci si vous en avez une dernière question pour ñu tëj. non je sais pas. c'est bon kon li mu wax yëpp d'accord nga. waaw mais mooy. yow partisan elle est partisane quoi. ok léegi ñu dem question tic au tac. waaw wala déet nga may. kii waaw wala déet. non vraiment. may naa la toute une liberté d'expression. mais waaw wala déet boobu loolu dañ doy waar de mon frère. ok gëm nga ne Diomaye du wor sénégalais. ak ma gëm ne Diomaye du wor sénégalais. mukk jamais au plus grand jamais. entre la proposition nga maintenir le cap. d'être le maire le futur maire de la commune de Diaoulé ak ñu jox la une direction ce que recommande la jeunesse yow lan moo la ci gën a ñaar boo ci gën a parce que xam naa ne booy tëdd am na boo ci naan bii laay te am déet loolu moom je sais. waaw mais léegi ñaar yooyu ban moo gën a confortable pour yow. waaw man mairie ba quoi parce que dëkk ba. ndaa am station bu ñu ko bëgg a yóbbu quoi. mairie ba boo la gënal mais malgré que vous n'excluez pas à la poste un poste. non poste man xam nga man poste bi ma nekk fu mu nekk nii fu may liggéey. bof
je n'ai rien à envier mais du poste de nomination. Mais du poste de nomination quoi, mais c'est lii quoi, c'est ça. Xam nga même les émissions là que nous sommes en train de faire parce que dama nekk congé. Je suis en congé. ok moo tax nga am jot bi moo tax ma am jot bi affaire yooyu noonu. Mais certains sax mën nañ xalaat ne peut-être ay nomination moo tax muy def. Il se trompe lourdement. gëm nga pro Diomaye pro Pastef. Pro Diomaye pro Pastef. Non mais pro Diomaye mooy pro Pastef. mais dama ne ndax gëm nga ko waaw wala déet. Pro Diomaye pro Pastef. non comprendre ma mënuma góoma ko quoi góoma loolu man li ma gëm pro Pastef laa gëm quoi. waaye mais pro Diomaye pro Pastef déedéet pro Pastef rek laa gëm. am nga yaakaar ne d'ici 6 mois wala d'ici 1 an maximum la majeure partie des villages de la commune de Diaoulé seront électrifiés. waaw loolu nag mënuñ ci jox certitude. mais am nañ yaakaar ne daal taxawaay bi ñu si war a taxaw danañ ko si taxaw ba nga xamante ne. village yi war a am courant yëpp danañ ko am si kàttanu yàlla danañ taxaw danañ si def ceegu bu am solo sax. te ñoo ngi si instant bi. Bassirou de le nouveau directeur Pastef Diomaye yooyu noonu am ngeen de parfait. waaw Bassirou d'ailleurs moom de passage maa ngi koy remercier di ko souhaiter bon vent et bonne continuation. Effectivement on s'entend souvent et parfois dañuy déggante ci affaire yu xam nga non suñu commune nos communes sont liées. Quoi. On est tellement liés muy Bassirou muy Jambar. Muy Jambar. waaw nga yóbbaale question yooyu yëpp. Jambar ñoo ñëpp on travaille Jambar mënuñoo toog benn guddi te waxtaan. On discute sur beaucoup de choses. Macha Allah. Oui, Bassirou maintenant puisque il est actuellement nommé je parle avec ses collaborateurs. ok mbégte la woon bu amul àpp di la dalal ci biir Jamaati bi tey boo amee dernier kaddu booy tàggatoo gannaaw bi ñu la baaloo ci luñ juum ak di rafetlu sa teewaay lan lay doon exactement. waaw mais di am mbégte bu kawee nag si émission bi de peut-être li si soof ren mooy guddul quoi. mais di jaajëfal yëpp di lancer un appel à l'endroit de tous les Sénégalais. ne leen gis nga dëkk boo xamante ne ñi ko yor dañ ko nar a teg si siraatal mustaqim amul dara luñ siy gaawantu dañ koy doxal ndànk yàkkamtuwuñ dara parce que fi ñu jëm dafa sori. te aussi yen bi dafa diis. donc moo tax dox ndànk tepp gis nga le président Diomaye et son premier ministre ils sont conscients des enjeux de l'heure et aussi confiance bi nga xamante ne populaire ni ñu fale Diomaye amul benn président mu sa fale noonu nga jóge ci opposition rek ñëw au premier tour ñu gagné la nga gagné pour vous dire que espoir bi gars yi am ci ñoom te espoir boobu nag mënut a neen déedéet te fii nii gis nga li am solo mooy am volonté am ñaqin am na ñu bëri tey ñoo xamante ne tey ñi fi nekkoon directeur yi fi nekkoon tey bu leen Bassirou Diomaye ñëwoon ne leen kaay ma fadaat la ni ñuy daw parce que xam nañ ne facilité yi amoon ak possibilité yi amoon dootuñu ko amate fii nii moom moo tax tey fu mu nekk nii ku ñu fal sax yow fu mu nekk nii da nga commencé tiit parce que da nga xam ne man instant bii nii li fi amoon dootu fi amati loolu la moo am solo te jàpp nañ ne incha allah changement dana am bu baax a baax. macha allah di kontaan si yow bu baax a baax maître Babou Diouf nekkoon suñu invité mais laataa ñooy tëj looy tàggatoo Fatou. maa ngi jaajëfal invité bi bu baax. maître Babou di kontaan ci moom. waaye bu baax. yow xam naa Babou dafa jënd sa carte quoi. da nga ko bàyyi mu kii de trop te ay attaque laa bëggoon ci moom quoi. mais vraiment di am mbégte bu baax a baax ci mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñooñu doon seetaan di gërëm suñu directeur général comme niñ ko waxee moo ñu wane leex askan wi di gërëm toute la région de Fatick notamment Somb ba ma dëkk Sob ba mu dëkk ak Ndiabé ba mu dëkk c'est Sine en miniature di am mbégte bu baax ci kilifa diine yi kilifa aada yi di wax ne rek xanaa ñu jox leen beneen dig daje ci beneen yoon di wax ñu yegg ci tabaski bi ci jàmm yal na yàlla woyofal xar yi def ci poche yi dara comme ni ko oustaz Alioune Sall di waxoo mbokk yi xarit yi lii moo nekkoon seen émission les échos du moment ñu leen di jox dig daje ci beneen mercredi à tout à l'heure merci beaucoup.